ko defee nag yow Cheikh Tidiane Gaye ci tontu bi nga ko tontu may laaj nan la gisee moom nitu sufiyanke nitu tariqa ci gàttal xam nga téere bi junniy page la yu màgg fukk ak juróom amul kenn ku am xam-xam mën a jàng téere bi nga gis ci ni wax na dara ci tasawuf loo xam ne loola lu baax la amul dara loo xam ne lu baax ci tasawuf la amul ci benn mutasawif boo xam ne nee na kii ku baax la c'est-à-dire ñi nga xam yëpp tudd na leen c'est-à-dire boo seetee téere bi ñu ci tudd ci ay mutasawifun nekk nañu 200 ak ñett yaa ngi dégg waaye comme li ma waxoon doo mën a wax lépp mais danaa leen ci waxal li nga xam ne moom leen wax mutasawif amul kenn ku ci génn pour moom amul c'est-à-dire exception ci kii yi moo di ni mutasawifun yi fi ñuy jaar xamuñu ko li ñuy def xamuñu ko c'est-à-dire ak njub nekku ci maanaam sëriñ si jubuñ baaxuñu xamuñu ñoo gën a réer gën a sànku gën a jàdd yoon war na sax ci fu ñu nekk buur ba fa nekk mu tere leen ñu dem ci jàkk ci jàkk yi kilifa yi passé ak yi teew ak nee na mutasawifun yi ñi fi nekk ak ñi fi jóge ñoo yem kenn mun la setal ñu jëkk ña taqal ñu mujj yi loolu wax na ko ci biir téere bi mu ni ku gëm yàlla aussi loolu daf ko jële ci benn seen kilifa wahabi yi yooyu ku gëm yàlla aussi waroom toog ak benn mutasawif ngay def ak moom nee na nekk mutasawif loolu nee na ci Ibnu Qudama la ko jëlee nee na nekk mutasawif xam nga lu muy tekki moo di ni soo gisee weeru Ramadan kenn waru cee woor kenn waru cee wori loolu soo demee ci premier tome bi 332 da nga ko ci fekk xam nga luy tax ma wax lii parce que yii dafa mënta ñàkk parce que am na ñoo xam ne dañoo ànd ak moom man maa ngi waxtaan ak ñoom benn mais soo leen waxee ni leen waa ji wax ne li ci téere bi dañ naan loolu moom d'accord ma ci parce que nag lii mënta am te matale ñëpp am na fenn fu muy waxee ni ñoom mutasawifun yi xoolal ñoom dañoo génn sharia du ñu teew ajjuma du ñu teew julli mbooloo du ñu dem fu ñuy jànge xamuñu ci sharia dara xamuñu nu ñuy jàppe xamuñu nu ñuy jullee xanaa dëkk ko ci réew mi nee na ci boo demee ci muzakkira parce que loolu il faut nga gis ko ci fii dafa am benn muzakkira taw dexee bu mu bind maa ngi ko yore fii ak benn muqaabala bu mu def ci jëreetu saxwa il faut nga boole yooyu yëpp moom mi ngi jànge mi ngi dëkk Touba mi ngi jànge ci Cheikh xol Cheikh Habib Mbacké mu baax ba ca Touba dégg nga ak Serigne Mbacke Jaxate ak Serigne Cheikh Sey ñooñu ñoo ko jàngal ci ca Touba ba fi jógee mu dem Ndar jàng na ci Zawi Alaaji Malik jàng na ci Serigne Ahmed Jaxate bu Gendar ñu xam nañ ko bu baax a baax ñooñu ñoo ko jàngal ba pare te ñooñu ay mutasawifun la mu ni mutasawifun yooyu xamuñu ci sharia dara xamuñu nu ñuy jàppe xamuñu nu ñuy jullee xoolal mu ni ñoom ci diine masdak la ñu bokk mu ni masdak nag kan mooy masdak waa ji moo koy leeral ci téeréem bi de soo demee ci page 414 ca suuf ga da nga fekk mu ne masdak mooy rasu zanadiqa gënoon mu wedd yàlla ci nit ñi bi nga xamee ni ahalla nisaa wal amwal wa jaalaha mushaa nga xam ne dafa daganal góor ak jigéen maanaam daal lu nekk ni sopp daganal lu mu gis rek baax na wax na ci fii loo xam ni bon bëgguma ko doon wax sax waaye comme que nag waxtaan dafa jot dañuy wax lu leer moo di ni baatub lu xaraam mu ni amul ci mutasawif tasawuf xamul baatub lu xaraam ba tax na sax seen sœur yi araamul ci seen frères yi seen yaay yi araamul ci seen doom yi maanaam yow lañ daal waaw mais yow sax génn nañ ci léegi waaw léegi yii mi ngi ci biir kii bi ci biir téere bi effectivement ci Jawahirul Maani am na lu ci ñëw lu tudd daayiratul fadl mais moom moo ko tuddee ak daayiratul fadliya jële ko ci maay gari waaw may gari dafa koy sukkandiku bu baax a baax parce que ci sëriñam yi la ma fàttali may gari du sëriñam may gari taalibe la boo xam ne moom itam dañ ko xiirtaloon wax kooku moom danañ ko sa gudd waaw waaye moo jiitu xam nga moo jiitu garde day tax nit ki dootul def jihaad fi sabilillah maanaam Cheikh Omar Fouti jihaad non parce que maanaam Cheikh Omar ak ñeneen ñi xoolal waaw fi la asri muasir gi ñi fi taal jihaad ñëpp ay mutasawwifun lañ Cheikh Omar fii ci Sénégal ak Mali Cheikh Hamawulaay ci Mauritanie Cheikh Mouhamed Sanusi ci Libya Mouhamadul Mahdi ci Soudan ñoom ñoo fi taal jihaad bi xoolal wax naa ci biir téere bi fenn ni ku mas a xam historien yi ñu déglu maa ngi ko bas te loolu moo di ni est-ce que am na benn wahabi bu mas a taal benn bal contre benn colonialiste ci histoire wahabi amul ñoom ñëpp moom. waaw xam nañ ne jaamu góor bañ na ci su demee nag léegi ci mutasawwif yoo xam ne xamul leen lu mu leen di waxal. dañu la foofu day xas seen maam. doguma la foofu maa ngi fàttali ne am na benn borom xam-xam bu mag bu ñu wax
Abu Hasan al-Nadawi bi nekk ca Pakistan. mi ngi wax ne yaa ubbaadal qusuur ra'san bi ubbaadil qubuur. yéen ñi tere nit ñi dem siyaare ji ay bàmmeel. yéen yéen a ngi dëkk di jaamu ay pale. ndax ñooñu ñëpp nag ci ay pale la ñu dëkk. mooy fi nga waxee rek ne suñu jihaad. kooku man la ñoom moom. bànneex baax am na ci parti boo xam ni bu kii la non seulement sax ñu jihaad am na fenn fu ma defee benn laaj kooku ca fin ba la. moo di ni est-ce que am na waxuma sax mu xeex mais est-ce que am na benn wahabi bu mës a bokk ci benn parti opposant benn opposition ñu ci ron góor ba pare leeral ko. jaamu góor la kooku amul. su demee nag bay wax ci mutasawwifun yi nga xam ne amul lu mu lay wax. da lay wax ni xoolal Abu Yazid Tayfur ibnu Isa al-Bastami wa kaana jadduhu majusiyan. c'est-à-dire daf leen di yéegalaat wane ne dañ koo doon. waaw majuusu maamu Bastami ak maamu Xallaaj loolu lu mu joteeg Xallaaj mi nga xam ne ak Bastami loolu lañ jotee. mu ni maamam dafa nekkoon majuus te tuub bu tuubee kay da ko bàyyi. parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni. ñett yëf moom. ku ko def dañ maam da ngay xeex ak yàlla. bokk na ci di jam nit ki ci cosaanam. ah te loolu bari na ci téere bi bon su demee ci imaamul Xasaali da ngay gis ni imaamul Xasaali moom nee na naafiq la boo xam ne. xool kaana yalqa kulla fariqin bil wajhi allazi yarda. c'est-à-dire ñenn ñu nekk daal. na nga xamee ne xam na ni lii bu tasee ak ñoom bu ko waxee ñu kontaan loolu la ci la doon nekk. nee na ku mën a jaxase la mu laffiq kabir waaw bon loolu moom la wax ci mutasawwifun yi ba pare nag beral nag ci biir kooku. tijaan yi du ma ko xëy na waxtu bi duñu ko mat mais tijaan yi nag mu beral leen ci maanaam cër bu rëy rëy wax naa ci téere bi ni xam nga seet baatu tijaan yi maanaam ci dal leen daal ci dal leen parce que da ngay gis ni waa ji buy wax xaqiqatan da ngay gis ni si wax ci tijaan xol bi day gën a tàng waaw loolu moom am na ci baatu tijaan ak tijaan yi ñëw na ci téere bi 123 fois waaw mais loolu léegi Cheikh Omar Fouti 151 fois léegi sëñ Ibrahima Niass radiyallahu anhu 12 fois te amu ci benn yoon boo xam ne kenn ci ñooñu tudd na la bu baax du ma kenn du ma indil mais nag loolu itam moo am ci Saoudia maanaam du loo xam ne daf koo fas waaw ndax soo liiree yi ñu bind ci Saoudia itam noonu lañ koy bindee am na sax xoolal fu mu wax ni waa ji woote na ci téere bi nii xoolal loolu moom mu ne su ko bañ a tudd mu ni kuy jàng téereem bi te nekk tijaan na nga gaaw nga génn ci tijaan raxas sa xol ci saabu sunna nga génn ci tijaan c'est-à-dire moom sunna daal waaw moom moo ko moom nga xam ne foofu c'est-à-dire nëbbu tootul c'est-à-dire am na yenn yoo xam ni bu dee wax ci Cheikh Tidiane nag wala Cheikh Omar Fouti wala Cheikh Ibrahima Niass da nga yaakaar ni bandi Sandaga yooyu bu ñu waxante seen biir li ñuy wax ñoom sax duñ ko wees duñ ci yegg maanaam indi na kalima yu gën a doy waar jëmale ko ci nit yàlla yi gën a sell et puis tuumaal Cheikh Tidiane nii dafa ni Tidiane yi na ngeen dem lu ngeen gis te bëgg ko rek jël leen waaye fu ngeen gisul mooy yàlla ba yàlla yëpp dagana naa leen ko kooku daañu ci ñëw ci kanam ci talbisaat yi bu lu muy tuddee daayiratul fadliya te daayiratul fadliya moom xadis la bu xam ne xadis la bari loolu daal mën naa ko wax ci comme li ma waxoon nag suñu jàkkaarloo woon nag danaa ko ni waxal lii tuddal lii firil ko nit ñi ñu dégg waaw parce que loolu am na yéen yoo xam ne man du ma ko wax dëgg la waaw kon léegi Cheikh Tidiane indi nga ay points yoo xam ne dana ubbi xel ñu bëri ndax danañ xam ne ay mbind a ngi fii man nag jàppal naa ko ay ngant danaa ko waxee ca fin ba ngant itam ci làmmiñam la jógee waaye nag xëy na ñëpp duñ nangu ngant loola waaye loolu ca fin ba laa koy indi su ko defee ma ñëw ak yow ci beneen point mooy yow lan nga gis ne moo waral mu daanu ci travers boobu puisque quand même ku dëkk ci réew mi gis ni fi tariqa def ci lu baax gis ni fi tasaare ci diine gis jumaa yi fi taxawal gis ne taxawalewu ko alalu kenn lu mooy ay doomi réew mi ngay wax ba ñu gëm ñu génne tabax jumaa ja ànd ci ak yow gis li ñu fixé ci ay population ñu nga ci biir àll ba ay nit a leen fa téye bu taxutoon ak nit ñooñu li ko noonu ñooñu ñëpp bàbbeeku nañ ut ci taax yi jàll géej gi dem li tubaab yi di ut tey muy la fixation des populations nitu yàlla yooyu def nañ ko toog ak nit ñi ci àll wa ca métit ba ñu mot kooku dund loolu jàng ci yaru ci lan moo waral inzilaakam lan moo waral li ngay tuddee yow xaysu yëpp mënu daa bala maa jël mag mënu daa bala maa egg ci mag mënu daa lii rek laa ko waxee mooy waa ji li ko tax mu def loolu li ma jàpp moo di ne tasawuf il faut mu nekk maanaam ñaari yëf rek la mën a nekk tasawuf benn mu nekk benn xam-xam boo xam ne def koy jàng léegi su ko defee soo ko jàngul te ña nga ko war a jàngee ca seeni borom mooy foog am lu la ci réer
te man jàpp naa ni tasawuf mu ne su ko jàng jaami'a islamiyya parce que kenn du mën a jële xam-xam ci loo xam ne la ñuy jàng lañ ko noonu duñu mën a honnêteté bi day manqué bon beneen bi ci des mooy ni tasawuf bañ a nekk xam-xam mais mu nekk loo xam ne des koy def nekk suluk c'est-à-dire nekk comportement loolu tam bu boobaa boo duggul ci biir soo ci waxee foog nga juum kooku ñaar yooyu damaa jàpp ni moom jàng ko ci ni mu ko war a jànge jëfewu ko ni mu ko war a jëfe kon su ci waxee foog mu juum parce que am na ci yenn wax yoo xam ne vraiment damay waxuma ñi nga xam ne d'accord nañ ci li mu wax mais ñi nga xam ne d'accord nañ ci maanaam am nañ fi ñu ànd ak moom ñoom sax suñu liiree téere wala ñu liir ma li ma bind dañuy wax ne lii moom bii dafa ëpp moom d'accord mu ci léegi nag waa ji dafa tëral benn règle bi moo baaxu mu ni lu muy tudde fikru suufi c'est-à-dire pensée suufi mooy lan moo di ni lépp lu mutasawwif ku ñu mutasawwif nga loo bind ak foo ko binde ak kañ nga ko binde ndax da nga koy def wala doo ko def ndax ñëpp koy def wala ñenn ña koy def wala kenn du ko def loolu moom lañ tudde al fikru suufi su ko defee bu boobaa daal ñëpp ñoo ko bokk maanaam tey si lii da nga doon fekk ni bu benn sénégalais sàccee léegi benn waay dëgg ci ni sénégalais yëpp ay sàcc lañu yaakaar naa ni fi ñu nekk ni su benn waay waxoon ni al fikrul islamique c'est-à-dire pensée islamique mooy lépp loo xam ne ab jullit wax na ko c'est-à-dire loolu su ko nit waxoon est-ce que loolu dana valable. waaw mais nag kooku itam méthode yi tubaab yi la c'est-à-dire tubaab yi ñoo jël tey l'islam bi ñu buggee xeex ak moom daal di ne intégrisme benn baat bu juddoon ci 13e siècle ñoom ñooy toog ba mu yàgg ñu ne le terrorisme tuddee ko l'islam nga xam ne comme ni ñu ko fi gisee woon bi ñuy wax islam et communication kooku itam dana ànd ak fa xalaat bi jógee puisque bu ñu liiree document yi ñu Mr Humphrey bindal ci Abdul Wahab bi mu koy yar wax na itam ne yar na ko ci seen style donc façon attaque boobu xam nañ ko ci attaque boobu nga xam ne moom la communiste yi di wax la destruction avant la construction da ngay ñëw daaneel ba dara dootu fi nekk nga door fee taxawal kon méthode boobu dafa laajoon ñu leeral ko su ko defee mooy nga gis ni kon bu ñu nangu ñun amul ñenn ñu koy nangu c'est-à-dire ci tijaan yi du ñu nangu ni benn tijaan lu mu dem fenn wax ko wala mu bind ko sax ni lii la loolu tijaan yëpp ñoo koy def ñun sénégalais yi duñ ko nangu en tant que ay sénégalais tijaan yi duñ ko nangu en tant que ay tijaan murid yi duñ ko nangu en tant que ay murid xaadir yi duñ ko nangu ay tant wahabit yi duñ ko nangu ko en tant que ay wahabit duñ nangu jël ñëpp non lu kenn def rek ñun ñëpp ko def maanaam non kooku duñu ko nangu léegi su ko defee mu daal di yokk ci nag ni moom du bind ci téeréem bi loo xam ni fekkul ñu bind ko fenn waaye loolu yàggul dara mu daal koy bàyyi naan gis naa fekke naa teewe naa waaye nag yooyu mu teewe du koy wax nag du wax fi mu ko teewe ak fenn danaan fekke naa rek loolu xam nga nag xam-xam amu ci am na fu muy waxee ne dafa ragal a wax fu mu ko fekke am na fu muy waxee ne bokk na ci yàllaal nit ñi fii li leen nit ñi di yàllaal mooy ñemewuñu wax sax ne diw dee na waaw seen sëriñ dee dañuy wax ne aj na wala dañuy wax am na bu gën a nelaw na am na bu gën a garaaw boobu nee na dafa gis ay nit ñu dugg ci ay avion ak ay saxaar jëm ca seen bàmmeelu sëriñ ya di moom di ko jaamu ji te mënoon a dem màkk te demuñu màkk waaw te léegi lu mu ko xamee foofu parce que kooku daf ñuy tardel mais nañu dem ci kii bi bon léegi su ko defee loolu nag lu mu indi mooy contradiction yi c'est-à-dire xam nga su fekkee ni da nga ne mutasawwif maanaam su benn mutasawwif bindee lu mu bind rek mutasawwif yëpp ñoo ko bokk ba pare wëlbatiku daal di jëm daal ni waxu mutasawwif bii moom lay naqdoo moom lay yàqe waxu mutasawwif bee xam nga loolu dootu mën a nekk parce que ñoom ñaar kan moo ci mutasawwif su fekkoon nag dafa ne ay mutasawwif yi nga xam ne dañuy sukkandiku ci seen i wax loolu kon ñu mën a wax ni tarjix la bi mu rajjex c'est-à-dire li tax nga def ko xalmees na foo ko teg mais su fekkoon ñoom ñëpp mutasawwif la ñoo yem même degré kon suñu bindee wax yu wuute daatoo xam lay waxati loolu moo ko indil ay contradiction danaa ci ñëw ci kanam yemul ci contradiction yi ci mutasawwifun yi xam nga yenn saa yi day jël waxu Ibnu Hajar al Asqalaani dëgërale ko waxam yenn saa yi mu jël waxu Shawkaani dëgërale ko waxam yenn daal koy tagg daal jël waxu Qardaawi dëgërale ko waxam daal koy tagg jox walu Alusi jox waxu Seex Xasan Banna jox Saïd Hawa waaye bis bu ñu demee ba wax ñooñu suñu demee ba wax loo xam ne mutasawwif la àndam mu wëlbati ko attaqué leen. waaw ndax ñooñu amoon nañu wàllu tasawuf. waaw parce que waaw amoon nañu wàllu moo tax léegi waa ji nga xam ni xaqiqatan man damaa jàpp ni xamul fu mu jëm. wala bu ko xamee mënu faa dem parce que tànk yi dafa mel ne daal kooku nga xam ne dañu ko ceene ba nga xam ni amul liberté pour dem. bon am na ci comme que tanaqud yaa ngi ñëw damay yem ci foofu
waaw tanaqud yi mel na ni tibbaale nga ko ndax sama bëggee ñu avancé te xam ne heure bi li ñu dese. il faut mu leeral ci tanaqud yi moom. waaw tanaqud mu leer nit ñi. waaw kon tënk ko boobu rapidement puisque. bon xëy na du ma mën a ñëw ci occasion bi fii. parce que junj naa ko yooyu fu mu waxee no xam nga tey waa ji su waxee ni mutasawwifuun yi du ñu dem jàkka. du ñu julli ci mbooloo te ñoom ñoo tabax jàkka yi. kooku daanaka jarul la leeralaat. su fekkee ni dafa wax ni ñoom lu xaram amul ci ñoom nga xam ne nit mën naa takk sëram mën naa takk yaayam kooku jàpp naa ni loolu jarul bon mais tanaqud yi fokk ma tuddal la ci. tanaqud mooy contradiction yi nga xam ne waa ji da cee dugg. di wax yoo xam ni yenn saa yi da ngay laaj nit ku ànd ak xelam nu mu mën a waxee di. waaw nit ku ànd ak xelam kenn nit toog ci kii bi di bind xool ko ba pare wëlbatiku di ko wax xam nga fi mu waxoon nga xam ne daf ko jëlee ci benn waay ni buur bi dafa war a tere nit ñi buur bi wala ñu ko fi wuutu dañoo war a tere suufiyanke yi pour ñuy teew ci jàkk yi. yaa ngi dégg dem tuuti wax ni ñoom du ñu dem jàkka du ñu teew julli mbooloo xam nga loolu su fekkee parce que ku dul teew julli mbooloo. kooku kenn mënu ko dàq jàkk comme ko dem jàkka. léegi loolu nan lañ ko ci. contradiction donc xoolal fii ci maarifatul xayb xëy na duñ ci mën a yegg. moo di ni waa ji wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul xayb. léegi aaya boobu na aalimul xayb falaa yusiru ala xaybi ahadan illa man irtada min rasul kooku ñëwul ci téere bi daf ko jël complètement parce que arrangé wu ko. mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul xayb. parce que dalil bi mooy xadisul ifk maanaam bi ñu tuumalee Aïcha yonent bi su xamoon xaybu dana xam ne Aïcha defu ko. xadisul naqati daia c'est-à-dire yonent bi gileemam dafa réer xamul fi gileem gi ne ba benn waay ni ca seen yonent bi di leen wax li nekk ci asamaan te gileemam gi réer mënu koo xam léegi nag yàlla xamal ko fi gileem gi nekk mu ne yonent bi su xamoon xaybu kon dana xam ñaar yooyu yaa ngi dégg. waaye li ñu ci jaaxal mooy la jiitu tuuti rek mu daal di dem ni indi xadis bi nga xam ni tabarakallahu xadis bu wér la bu kenn warantewul mu ni yonent bi dafa yéeg ci jabal Uhud moog Aboubacar ak Omar ak Ousmane Uhud yëngut yonent bi këdd ko ne ko Uhud dalal fa laysa alayka illa nabiyun wa siddiqun wa shahidaani c'est-à-dire yow Uhud da ngay dal xamal ni ki nekk sa kaw mooy ab yonent ak siddiq yonent bi mooy moom siddiq bi mooy Abu Bakr shahidaani mooy Omar ak Ousmane loolu bi ko yonent bi wax ñoom ñaar ñi ànd moom di dund loolu xëy bi la mu wane ne ñi ëllëg nar nañoo dañoo nar a dee ci yoonu yàlla mais yonent bi dem na def na lu weesu loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ay nit ñoo xam ne al mubashirina wal mubashirat bil janna nit ku deewagul nga wax ko ni ko da ngay dee ci nangam te boo fa jógee da ngay dem àjjana yonent bi wax na loolu xoolal lii sii di fokk mu wax ko moo di ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal Xuseyfa moo ni yonent bi julli nañu suba lii mi ngi ci muslim soit ñu wax ñu ne xadis bi wérul wala ñu seet nuñ koy def noonu parce que ñoo ko miinee waxee waaw mu ni julli nañu suba yonent bi yéeg ci minbar bi di ñu xutba ba tisbaar ñu julli tisbaar mu yéeg di xutba ba takkusaan léegi mu julli takkusaan di yéeg di xutba ba timis mu wàcc li weesu woon ak li ñëw lépp yonent bi wax nañ ko ki ëpp ci xam-xam ci nun nag mooy ki ci dàqoon a mokkal kese waaw xam nga itam am na yeneen yoo xam ni mu ngi ci Bukhari mi ngi ci Muslim vraiment loolu ci contradiction yi nga xam ni xoolal fii bii bu reelu la moo di ni Xazali mu ni imaamul Xazali daf doon nëbbu ittihaad gi mu gëmoon c'est-à-dire mazhab ittihaad yi al mazhabul ittihaad yi maanaam yëg ni jàpp ne lépp benn la daf ko doon nëbbu waaye loolu mu doon nëbbu mi ngi mu tasaare ci biir téeréem yi xoolal muwazzaun fi kutubil Xazali c'est-à-dire dañu ko ca tasaare mansuurun fi dawaawinihi daal di indi ñaari téere daal di wax ni rawdatu talibin wa miskatul anwaar yokk ci beneen nag ci beneen safa 503 daan ni ñun ñëw ci borom xam-xam yi ñoo xam ni jànkat yi ñoo xam ni Xazali dafa xoolal qarrara aqidata wahdatil wujudi fi aksara min muallafin taqriran waadixan jaliyan laa gubara alayhi xam nga da ko doon nëbb ba pare ni dindi na ko mu ni fang nga xam ni dara nëbbatu ci c'est-à-dire lan la ci Xazali def mooy est-ce que daf ko doon nëbb wala nëbb ko woon c'est-à-dire yooyu yëpp ay contradiction waaw léegi damay jàll ak yooyu ci may ma bii
may ma bii parce que c'est important. mooy ne soo demee ci première tome bi 278. day wax ni. kalimatu laa ilaha illa allah. foo jaar muy fële fukk sa noppi yi. c'est-à-dire mu tasawuf fi ñoo koy wax. mais ci page bi ci topp de. c'est-à-dire mooy 279. mu ni mu tasawifu yi dañuy wàññi qiimatu laa ilaha illa allah maanaam fonk ñu laa ilaha illa allah ñàkk ko fonk googu moo tax ñu koy tuutal bay tudd allah allah da moom al ismul mufrad ndax fonk ko fee te ñoom fee la waxoon ni kat ñoom seen jàng gi ñu koy jàng moo tax foo jaar moo ko fukk sa noppi yi fii mu wëlbati ko dañ ko fonk ba di ko wàññi ñëw laa ilaha illa allah c'est-à-dire waa ji su fekkee ne xam na li muy wax itam vraiment ànduloo woon sagoom. waaw kon léegi ñu yegg si rapidement puisque ni nga ko waxee ni nga ci bind itam bëri na ci contradiction yi suñ ci jëloon daf ñuy jëlal ay waxtu yaatu. dañuy yegg si ci li ngay tuddee talbisaat ak tadlilaat. maanaam yi nga xam ne gis na ne ay réeral la ak yi nga xam ne itam gis na ne ay amalgame la comme ni ñu koy waxee. nga xam ne léeg-léeg mu wax ci wax yoo xam ne yow gis na ne jubluwuñ ci woon loola leneen lañ ci jubluwoon waaye moom mu am lu ca bëgg a waxee ci wax jooju. waaw ñu ci passage boobu. bon boobu léegi pour rapidement moo di ni xool tawassul léegi nii. xam nga waxee bi li mu gën a xeex. bokk na ci tawassul mu ne nit ñi dañuy dem. am sëriñ. dañuy dem am sëriñ mais seulement dem ca moom di ko ñaan. waaw léegi. maanaam jébbalu daal. déedéet da ngay dem boo demee ci xabaru sëriñ bi. wala ci kii bi ñaan fa yàlla ñaan fa ni ko dégg maam ci barke diw. wala ci daraja diw. léegi mu ni yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam. malgré nga xam ne jàngaloon na silmaxa si ñëwoon ci moom. di ko wax ni ko damaa bëgg. nga ñaanal ma daal sama bët yi dafa muuru. mu nga ñaanal ma mu de yonent bi ni ko soo muñee moo gën waaye soo bëggee tam ma ñaanal la mu ne ko ñaanal ma mu ne ko demal jàpp. ñaar rakka demal jàpp ba set ñëw julli ñaar rakka te daal di wax ni yàlla maa ngi lay ñaan ci Muhammad dafa am benn problème boo xam ne foofu dañ koy. ci Muhammad waaw continuer. waaw parce que baa bi xam nga bi Muhammadin. en tout cas baa bi am na leneen lu mu dox mu ci dugg. lu dul maanaam lu dox digganteem ak Muhammad c'est-à-dire moo xam ndax bi barakati la wala ndax bi jaahi la wala ndax bi darajati la wala bi martabati la kooku am na lu fi dox. léegi Sidna Omar ñaan na ci barke ba léegi ñun duñu foofu duñu fi yoranteeg ñoom. lii moo fi dox wala laa moo fi dox. mais nga ñaan ci kooku ni ko yàlla. dama bëgg ci yonent bi nga fajal ma. nga delloo sil ma sama bët yi sama aajo ji nga faj ko. waaw waa ji bi mu ko defee ñu toog tuuti rek waa ji mel ni mësula si la ma xam. mu ni foofu. xam nga yonent bi dafa waxoon waa ji ni soo muñee moo gën waaye nga muñ wala ma ñaanal la mu ni kon yonent bi daf koo ñaanal. waa ji yonent bi daf ko ñaanal. parce que tawassul fokk waa ji ngay def waa ji ngay bëgg ngay tawassul ci barkeem fokk mu ñaanal la fokk mu def dara. loolu lañu xam fu mu jógee parce que amul benn xadis même bu daif buy wane ne yonent bi ñaanal na silmaxa soos. même bu daif amul ci silmaxa bi moom moo ñaan ci boppam. ci barkeem yonent bi te silmaxa si bi muy ñaan boo ko tuddee tawassul bil amal du taxaw parce que xam nga lu ko def. mooy ni su may def tawassul ci sama amal fokk mu tudd amal ci dama naan yàlla may ma ci sama ñaari rakkaay yi ma julli gannaaw njàpp mu sell mii may ma ci fajal ma sama soxla. waaye waa ji waxul loolu de bi mu jàppee ba pare dafa ni nga may ma ci Muhammad mi. waaw boo ñëwee ci Umar ibn Khattab parce que am na wahabi lu ñu def loo xam ne man Sidi jaaxal na ma ba léegi mooy ni tawassul ñu ne dagan na ci kuy dund mais bu faatoo dootul dagan waaw ndax waa ji su dee dund day am kattan bu mu jàkkaarloog yàlla di xeex ak moom di ko imposer dooleem ba foofu mu dagan waaye bu faatoo day ñàkk doole léegi dootul mën a xeex ak yàlla. xoolal ci hadis bi nga xam ne ci la Umar ibn Khattab defee tawassul ci Abbas bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Umar lu mu wax mooy ñun daal dañ daan def tawassul ci yonent bi. ñoo ngi def tawassul ci Abbas mi nga xam ni xoolal ammi nabiyina. donc c'est très intéressant. parce que baatu foofu. ammi nabiyina Umar ki mu def tawassul du Abbas al-Faqih. du Abbas xabrul umma. du Abbas beneen mais Abbas la boo xam ne ammi nabiyina relation bi mu am ak yonent bi. ci la barke ci la yonent bi ci la Omar ñaanlu après foofoo tam amuñu benn xadis boo xam ne dafa wax ni yonent Abbas def na dara. moom daal dañoo ñaan ci barkeem rek mu daal di taw. bon ñu ni li tax Omar bàyyi fa. yemuñ foofu dañ koo kañ. waaw dañ koo kañ. waaw ko rusloo woo ñu. waaw léegi mu ni ñoom ñu ni li tax Omar bàyyi fa yonent bi. ñëw ci Abbas moo di ne ku faatu kenn tawassul ci moom. boo ko dégg est-ce que déggu ci ñu doo ci dégg yow ni Omar dafa ñëwoon ci Abbas pour wane ni leen mënees naa def tawassul ci kenn ku du yonent bi.
kooku ci yaa ngi toll sans départ ci zaawiya bi nga toog di ko xool rek su ko defee nga gis ni foofu lëndëmal na fi lëndëm yoo xam ni bon waxtu wi xëy na du ko mat